Ci président jëmele ko ci ministre de la justice jëmele ko ci procureur de la république ma ngi leen di demander gëna fe juroomi fan le 5 ci lañuy commencer di déglu al imam Aliou Ndao gëstu na mbiram laaj na ñu tim dossier bi deful dara ba dara bo jox jeex tuba bi rek ñoo leen ne japp leen ay nit pour ñu wax ne l'islam terrorisme la na ci ay imam bok na ci leneen bok ni ko bayyi suma ko gëstu wuton nak duma ko wax suma ci amone lumay wéranté benn wala ñaar lañ ko waxal yépp né nañu dafa amé discours bo xamné dañ koy tuddé apologie du jihad manam waraté bo xamné ray leen éfer jar nañu xéxal jar nañu def nangam lool di julit buy wax tay waxé ci alcorane wala ngay waxé ci sunna dang ko wax bu féké loolu moy apologie du jihad ñun ñoko ñëk def ta paré nañ ko reconnaître fu nekk te lepp lu mu laaj paré nañ ko fay and li moy lan kon ma ngi wote légui né imam Aliou Ndao momu té nañ leen ay wër defu ñu dara ñu ngi leen di war di wo ku nekk nak ci buntu gëstu la duma koy waxé xol dumay koy waxé farandor duma koy waxé lenen damay tim ay kay di amé ay ndaw yi ci liggéey waye xamna né deful dara kon ma ngi ñaan procureur bu koy déglu mu bayyi digënté mak yalla buñ démé ordre tubaab yi nak def nañ ci budget danañ ci sédélé xaaliss danañ ci sédélé ay jumtukaay danañ ci sédélé lu nekk ñi ngi wax toujours né aucun pays né à l'abri du terrorisme waye nak dana len wax né fofu ngeen joxal du fa dé waxuma né amna fi waxuma né amu fi waye ñoñu ngeen japp ñu innocent lé jëlum réew nak def fi Mamadou ak Mamadou def fi indi ay rek jël ben diiné lu nekk nga koy jox ci ay privilège jël ab diiné nga koy doya dil ak ay ñoñam ak ay symbole da fay délo réew kon buntu bobu moy ubbe kay gi nga xamné mom lay ubbe pour jox ko li ñi wax état yexi nak ci lan moy kuccé